ale kon njariñil koor dafa bari ay njariñ lool ci wàllu madda te mooy matériel ak wàllu ruux ku ne sa jëmmi bopp koor am na ci njariñ sa ruux it noonu ba ci jëkk ci wàlluk li muy njariñ ci ruux mooy koor ak jaamu yàlla la goo xam ni jullit bu ko def yàlla fay la ci koor mbir la moo xam ni mënees na ci amee ngërëmu yàlla koor jaamu yàlla goo xam ni jëf ko dana dugal nit aljanna koor ñaareelu njariñ yi lañ ci mën a wax mooy koor dafay far ay bakkaar yi at ndax am na hadis bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni koor ba weeru kooraat day far li nekk ci diggante bi ci ay bakkaar koor dafay dëggal ak ragal yàlla ndax suñu borom bi muy digle koor dañu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kon ragal yàlla gi ñu soxla ci nit ki te ragal yàlla mooy lan mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi koor daf di ci dimbali nit ki ngir mu mën a topp ndigal yàlla ak mën a bàyyi yi ko suñu borom doon tere koor ba tey nit dana ci entraîné woo ci mën a muñ dana ci jàngee ak mën a muñ loolu ba tey ndax bi nga xiifee te sañoo lekk mar te sañoo naan léegi ñàkk googu nga ko ñàkk sañ ba noppi muñ ko ba waxtu wa jot nga doon ko def kon day mel ni dafay entraîner nit ki ci mu mën a muñ koor ba tey dafay jàngal jullit bi al amaana te mooy di bàyyee xel yàlla léegi bi nga wéetee xiif nga mar nga kenn gisu la ku dul yàlla te lekkoo nanoo loolu kon day mel ni yëg-yëgu ni yàlla mi ngi may gis fu ma woon nekk ab jullit mi ngi koy jànge ci koor day jàngale waate loolu kon day mel ni ndax bi mu xamee ni kenn gisu ku dul yàlla ba noppi teewul mu bañ a lekk bañ a naan rek loolu kon am jàngale ci nu ñuy yëge yàlla ci jamono bu ne koor ba tey dafay dëgëral nammeelug nit ki ak di daas ak dogoom day tax nit ki amuk dogo koor dafay sellal am xel day tax nit ki bu fekkee ni am xelam daa xawoon a fatt lu ci ëpp ñaare buy woor di yëg ubbi ko xel loolu lépp ci njëriñu koor la bokk koor day jàngal nit ki nu ñuy organiser ay mbir ndax forcé gi mu lay forcé ci mu am heure bu fixe boo xam ne ci ngay sañ a lekk loolu rek boo ci jógee war ngaa mën a jàngate ci koor ni àdduna lépp dañ ko war a fixé dañ ko war a programmer nga xam ni lu ci ne ak heure am lekk doo capt lekk fu mu la neexee waaye day am heure yooyu lekk ak heure yooyu nelaw ak heure yooyu jàng ak heure yooyu waxtaan heure yooyu jaxasoo ak nit ñi heure yooyu gëstu xam-xam yooyu yëpp nii lu ci ne nit ki dafa war a fexe ba organiser ko teg ko ci aw yoon léegi ndax suñu borom lépp daf ko organiser lépp daf ko programmer léegi jullit bi dana jàngee programme ci weeru koor ba tey dana yëgloo jullit bi bennoo gi jullit yi bennoo ngir jullit bi nekk fii ci Afrique jullit ba nekk ci Europe ba nekk ci Asie ba nekk ci Australie ba am nekk Amérique jullit yëpp bu weer wi teroo ñuy woorandoo ñu xam ni fu ab jullit nekk ñi ngi ci biir weeru koor loolu kon danañ ci yéege bennoog jullit yi boo fee ñu gën a góorgóorlu ci benn la seen bopp ci biir loolu sa xam ne yàlla ak bennoo la bëgg ci ñoom ci góorgóorlu seen kem kàttan koor ba tey dafay jeqi yëg-yëgu yërmande ak mbokk ci diggante doomu aadama yi waaw ndax bu dee fecce ci Tuubaa dañ koy dund bu baax dañuy dund bu baax léegi kenn ku ne xool sa mbokk moo war a jox suukar koor keeseet comme ko war a jox keeseet comme ko jox daanaka dañ koy jox jolaate di ko jox jolaate ba kër sa kilifa boo dem mën ngaa taf ñu dajale fa lu bëree bëri ci suukari koor waaye moom itam noonu la koy séddalewaat ba am na ci ñoo xam sax dañuy jëndaat suukar di ko dolli ci suukar yi ñu leen joxoon ngir joxe ko mu mel ni kon day jeqi yërmande ak mbokkoo ci biir jullit yi da ciy feeñ loolu naka noonu lu ne dafa aje ab noflaay lu ne dañuy soxla ci moom noppalu suñu borom daf ko bindaale doomu aadama mu bokk ci li koy joxaat énergie pour mu mën a gën a jàllaat léegi ak bàq comme mooy jël ñam wi di ko téye di ko partage di ko nangam léegi loolu jamono bu mu ni tekk noppalu tuuti dara bañatee sonn day am solo ci moom ba tax na koor day mel ni
ab noflaay la ci baax gi waaye nag noonu la mën a andile nit ki wér gi yaram it nag ndax lu ëpp ci ak wéradi la woykat ba wax rek fa inna daa akthara ma taraahu yakunu min at-taami aw ash-sharabi woykat bi dafa wax ne jàngoro lu ëpp foo ko gis rek ci ak lekk la bàyyi ko mbaam bàyyi ko ci ak naan moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne soomu tasixo woor leen kon da ngeen wér da ngeen am wér mu mel ni woor mooy jihaad ji gën a mage ci ku bëgg a jihaad ak bakkanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yéen mboolem xale yu góor yi ku ci mën a denc na denc ku ko ci mënul dénk naa ko koor ndax koor googu ab jumtukaay de ab fegu ab pakk lay doon bu koy fegal yu bare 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 fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaw ramadan nag bari nañ nga ne lool la ci jëkk mooy sangub weer yi tabaraani yi nettali na ci jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sayyidu shuhuri shahru ramadan sangub weer yi mooy weeru koor wa sayyidul ayaami yawmul jumaa sangub bis yi mooy bisu àjjuma naka noonu it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni nit ñi buñ xamoon li nekk ci weeru koor day kon danañu mébét weeru koor mat at kon dañu bëgg sax mu mat at benn waay ba tey ñu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni weeru koor a ngi di weeru barke dikkal na leen yàlla dana leen ci ñëwal dana ci wàcce yërmandeem di ci sippi ay ñaawteef di ci wuyu seenu ñaan yàlla day xool jëkkante gi ngeen di jëkkante ci def lu baax muy puukare woon teeg malaaka yi ci yéen kon nag fexe leen ba won yàlla ci seen bopp lu baax daal leen kataxee di dëgg day mooy ki nga xam ne xañ nañu ko yërmande yi yàlla ci weeru koor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa yéeg ci kaw mimbar bi war a xutba daal di jekk-jekki ne amiin toogaat tuuti ni waat amiin toogaat tuuti ni waat amiin bu mu ñetti yoon bañ ko laajee lu tax mu wax ñetti amiin yooyu mu ne bi ma yéegee ci kaw mimbar bi la ma jibril ñëwal ni ma képp koo xam ni dugg na weeru koor ba génn jéggaluwul yàlla ba mu jéggal ko ba tax muy dee di tàbbi sawar de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem ne am na ko amin muy weeru koor occasion la boo xam ne bu ci nit jéggaloo ñu jéggal ko kon nit ki nam def ba weeru koor ñëw ba jàll jéggaluwu ci ba tax muy dee di tàbbi sawar kooku ñàkk tawfeex de commenté moo tax jibril ñaan ni ki def loolu de yàlla na ko yàlla sori yërmandeem ne am na ko amin ñaareelu occasion bi mu wax ni mu ni ma képp koo xam tuddees na la fi moom julliwut ci yow ba tax muy dee di tàbbi sawar day yal na ko yàlla sori yërmande ma ne ko amin ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow moo dañoo bàyyi koo xam ni te bépp jullit boo xam ni tudd nañu yonent bi ci sa wet nga julli ci moom ni sallallahu alayhi wa sallam loolu dana nekk wiqaaya dana nekk ak fekk goo xam ne suñu borom dana la ci fegal sawara kon ñàkk taw fex weesuwul saa buñ tuddee yonent bi nga ni cell ba tax ngay dee di tàbbi sawara jibril noonu la ñaan ñetteel bi mu ni daf maa wax ne ma képp koo xam ni fekk nga sa ñaari wayjur ci kaw suuf mbaa nga fekk fi kenn ci ñoom ak yërmande ak ngërëmul wayjur ni mu yombe amoo dëboo seen ngërëm ba tax ngay dee di tàbbi sawara yal na la yàlla sori yërmande ne man ko amin kon ñetti occasion ko muy fekk sa ñaari wayjur mbaa kenn ci ñoom ci kaw suuf nga fexe ba def ngërëmam boo koy fi da nga mucc ci sawara weeru koor boo ko fekkee jéggalu ci yàlla dana la jégal léegi loolu ñaareelu occasion te boobaa da nga mucc ci sawar ñetteel bi mooy saa bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sawet da nga julli ci moom loolu dana nekk luy dox diggante nit ki ak safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne julli juróom diggante julli juróom ak ajuma ba ajuma ak weeru koor ba weeru koor day dañuy far bépp bàkkaar bu dox ci diggante bi bu fekkee nit ki mooy te ndiku na bàkkaar yu mag yee mag a mag ba mooy te yu mag yee mag a mag ñu ne daan yëpp julli ba julli gi day far gi nekk li nekk diggante ak julli gee far la nekk diggante ak julli gee jas far la nekk te far la nekk dox diggante ak julli gee jas weeru koor it noonu ajuma ba ajuma yi noonu kon yooyu